politique maanaam est-ce que li ñuy wax naan sëriñ ci waruñoo politique ak yow ànd nga ci wala déet. déet ku ci ne la nga bëgg ak la nga war moom yaa koy def politique moom dama leen ne damaa xamul doxin ma nam doon ndax CG ma ko yàqal. CG ci topp politique CG moom boo ma firi leen muy firi ci tubaab ma xam ba xam politique jaar na am di. baatu Saint. baatu Saint de Mbacke man xaw ma ko damaa déggul français sax de. moo tax man lu ma xamul nag mënu ma ko firi. moo tax Ndoye Saint du xaj la waaw xaj la xanaa mooy Saint. waaw politicien kenn ñëmu ko tuddee sa jëf xanaa. déedéet loolu baaxul. man de jàkkaaruma ko. kon boog su ma la déggee kon maanaam boog yow Saint gi daal moo la ci dérangé. moo tax xawma la muy firi moo tax du ma ci dugg. doo ci dugg. maanaam kon sëriñ ci dugg tamit nag. soosa nag ñëpp mënuñoo bokk jub ñëpp mënuñoo bokk jaar benn béréb. te fi ne jikko moom bi jaaw ak da nga gis gone gu jub gis mag mu jub gis gone gu dëng gis mag mu dëng. bi jaaw moom dama leen ne ak mook tobb ci garab yam bu demee ba am àtte tobb rek boo war a tobb day tobb bu car bi dëngeet du ko ne jubbantikul ma tobb. dafa am benn message boo xam sama. te fi ne bu bi jaaw doon tax a jub fi ne nag weex du ruur ndax moom lépp ma blanc. wallaay dëgg la dafa am sama benn xarit. bi ma ne dama ñëw sëñ Cheikh Fall dafa am lu ma laaj daf ne ma laajal ma ko ba xam moom dafa def maanaam dafa jàng communication wala maanaam moom daal nii la mel naturellement. nii la mel nag. mooy maanaam comme xam nga wax moom. man di jàngee moom fenn xam nga fi ne wax da naan da ngaa jàng communiqué waaye fi ne seen wax yi jiitu sama tontu li. waaw man de moom jaaxal. waaw fi ngeen di tàmbalee laa ne kon yéen ñi jëkk a wax kay boo nga la ngaa yéem tontu yéemal wax ji. waaw déet man xam man du man. xam nga réponse laay joxe de. waaw proposé na nga jiitu réponse. waaw xam nga kii daf ne ma sëñ Cheikh Fall moom daf ma doon xas dana ma da ngay jaay mën a wax rek waaye boo demee ci sëñ bi da nga xam ne mën a wax mu ne ma da nga koy posé question laataa ngay pare moom lam lay tontu day taxaw. yàlla mi lay jox li nga may wax nag moo may jox li ma lay tontu. maanaam du njàng daal. déedéet tontu mu ne su ko jàng ndax xamagoo lañ lay wax de. maanaam daal doy na waar de wallaay yéeme na de jaaxle naa de damaa jommi. certificat médical du jiitu jees yi ñu xàcc te dëll. déedéet Fall déedéet loolu kay ay sos lay doon xanaa loolu ay sos rek lay doon de. xam nga daa am ko foo doon kii kooku bi ñuy jàng téere yi muy wax bu waxee bayit yi benn sëriñ ci gaa yi jëkk yi wax ne keneen ku ci xam kilifa gu def loolu boobu dana inna rasul la sayfun yastadaaw bii maana du min suyo fi laay mas loolu xam nga bu déedéet bu suriyo wax boobu mas loolu la wax dañ ko bocc yonent bi jaasale juñ indal ba noppi poinçonné ko ba noppi bocc ko mu ne nag keneen ko xam kilifa gu wax loolee ma ne ko man da am na bu ma déggal xaw ma nag mu ne ban ma ne ko inna rasul la sayfun yastadaaw bii maana du min suyo fi laay bartaaru moom la sëñ bind mu ne ma mag bartaaru ak mas loolu boo ci jàpp ma ne ko man bartaar laa jàpp mu ne ndax lan ma ne ko mas loolu di ci bind des ci am certificat médical bee dañ ko bocc la wax kii moom daa dagg dagg na ngay am médical. mais bojj bi nag moom. bocc la wax de daa bocc. waxul bocc la wax masu lool la ñu rocc waaw. kon boog daal. bu waxaat beneen nit ne bu daane kii nu mu koy waxee ci yonent bi daa wax ne wa man takun bi rasulillahi nasratuhu intal xawul usda fii ajaami tajimi la busri yi wax waaw kuy liggéeyal yàlla ak yonante bi boo daje gaynde ci déddam dañ koy ngalaab mu ne ko ci xam kilifa gu waxaat beneen mu ne ko am na ci bu ma xam mu ne boobu mu ne ko wamante ko mbir lay na surtout intal xawul aslu fii ajaamia talini mu ne ma talini taji mi loo ci jàpp ma ne ko talini laa jàpp mu ne lu tax ma ne ko taji mi gaynde guñ ngalaab du tee day fàdd gaynde gi màtt na ma dégguma ko fàdd na ma lay dégg waaw gee paralysé nag du jóg fa mu tëdd ndeysaan walaay dëgg la ndaxte li may wax chaque jour rek maanaam njariñ daal dana jógee ci làmmañ njariñ dana jógee ci lu ne sëñ Cheikh